mbokk internet yi maa ngi leen nuyu di leen naan dal leen ak jàmm lii ab xibaar la bu tukkee ci Guy Marius Sagna mi nga xamante ne dafa demoon seeti Ousmane Sonko fële ci Cap Manuel fi nga xamante ne foofu la nekkee jamono ji ñu toll nii moom Guy Marius Sagna nag mu ngi dalal xel militant ak sympathisants yi wax ne moom dem na seeti Ousmane Sonko waaye gis na ko mu ànd ak wér-gu-yaram bu baax a baax itam mu ànd ak li nga xamante ne moo di forme moom Guy Marius Sagna mu ngi xamal ne ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko moom gëj na ko gis mu ànd ak forme wala mbégte bi nga xamante ne moom la ko fekk nee na Ousmane Sonko xelam dal na bu baax a baax ci engagement bi nga xamante ne moom la militant sympathisant yi wane bi nga xamante ne tànn na ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye pour mu daal di jiite li nga xamante ne moom moo di parrainage yi moom Ousmane Sonko nag muy wootee ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisant yi bu ñu sukkandikoo ci kaddu yi ki nga xamante ne moom moo di Guy Marius Sagna ñu daal di gën a farlu ngir gunge ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ci li nga xamante ne moom moo di parrainage yi waaye itam li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle bi nga xamante ne moom la ñu dëmmal moom ki nga xamante ne moom moo di Guy Marius Sagna xamalee ne tam ne ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko day def sa li nga xamante ne moom moo di sport maanaam day tàggat li nga xamante ne moom moo di yaramam nee na itam ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko dafay jàng li nga xamante ne moom moo di alquran moom Guy Marius Sagna muy xamle nag ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko muy ànd ak wér-gu-yaram bi nga xamante ne bu baax a baax moom nee na li nga xamante ne noonu la fekkee Ousmane Sonko gëj na ko gis ak mbégte bi nga xamante ne moom la àndal moom Ousmane Sonko xelam dal bu baax a baax ci li nga xamante ne taxawaay bi nga xamante ne moom la militant sympathisant yi wane gannaaw bu mu tànnee ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye pour mu daal di jiite li nga xamante ne moom moo di parrainage waaye itam ñu mën a kaa gunge ci li nga xamante ne moo di jongante élection présidentielle bu février 2024 moom nag ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne loolu la Guy Marius Sagna wax nee na li nga xamante ne moom la nekkee maanaam li nga xamante ne loxo yoon bi nga xamante ne moom la nekkee loolu mu ngi ciy xeex mu ngi ciy àndal xeex bi nga xamante ne moom la musoon a wane par rapport ak li nga xamante ne moom moo di liberté bu muy sakku pour ñu daal di koy mën a libérer moom Ousmane Sonko muy xamal ne rek li nga xamante ne moom moo di jongante élection présidentielle yi foog ñu ànd si ak li nga xamante ne moom moo di farlu rawatina engagement pour mun a egg fi nga xamante ne foofu la ñu bëgg a egg ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jege ñaal ak ay farandooram looloo tax nag ba ki nga xamante ne moom moo di Guy Marius Sagna muy wootee ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisants yi ñu gën a am taxawaay bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di seen xeex bi nga xamante ne moom la ñu sumb maanaam gunge ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ci jongante élection présidentielle bu février 2024 bii ñu demal mbokk yi lii lañ indil tey ci xibaar bi nga xamante ne moom moo tukkee ci Guy Marius Sagna mi nga xamante ne demoon na seeti fële ci Cap Manuel ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko moom nag Guy Marius Sagna mu ngi xamal ne rek li nga xamante ne gisee na ko Ousmane Sonko mu ngi ànd ak li nga xamante ne moom moo di wér-gu-yaram bu baax a baax itam Ousmane Sonko xel ba dal la àndal ginnaaw bi mu tànnee ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye te militant ak sympathisants yi daal di koy wuyu ci li ñu mel moom nag Ousmane Sonko ci kàddu Guy Marius Sagna muy woote ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisants ñu gën a farlu ngir mën a egg fi nga xamante ne foofu lañ bëgg a yegg maanaam li bokk ci li nga xamante ne moom moo di jongante élection présidentielle bu février 2024 moom nag ki nga xamante ne moom moo di Guy Marius Sagna xamal ne nag Ousmane Sonko sax dem na boy def li nga xamante ne moom moo di tàggat yatam waaye tamit gis na ko muy jàng li nga xamante ne moom moo di alquran maanaam muy jàng li nga xamante ne moom moo di Coran mbokk yi lii la ne indil tey ci xibaar bi nga xamante ne moom moo tukkee ci Guy Marius Sagna ñu leen di jox ndig daje ci yeneen jotax xibaar incha allah ci layru bi l'international